asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa daara ji man Mor lay Africa comme maa leen di nuyu di leen siyaare bayuma kenn waaw du mel ne dama fee gis ay vidéo yoo xam ne day wax ci masala fiq ci buntu nikah sëy daal gis naa ci lu mat ñaari vidéo ak ñu ciy leeral mayit ma bëgg cee wax li ma xam ak su néew donte nag kilifa yi ma jiitu ñoom wax nañ ci te tuut naa ci seen kanam waaye comme biir daara la rek ku ne da ngay wax la nga xam waaw masala mi dañ ne vidéo yi ma gis dañ ne góor gi dafa takk jigéen te jigéen ji dafa njaaloo woon te labluwu ko moo xam ëmb na ca njaaloo ga moo xam ëmb ca waaye lablu duxu fi mu takk ko bi mu ko takkee nag sariya bu ko yëgee day dindi sëy ba firi ko ndax gannaaw da ko takk rek waaye tëdd amagul te jigéen ji daa njaaloo woon wala mu ëmb ci njaaloo lu mu ci mën a doon moo xam ëmb na wala ëmbul waaye njaaloo woon ne te laabluwul góor gi bu ko takkee moo xam na ko wala xamu ko suñu yëgee ne su ko saree yëgee te tëdd amagul dañ koy tas sëy ba dañ koy firi bu laab lool wala mu am doom muy laablu gi bu ëmbee am gom nga mooy laablu wa su ëmbul doom su ëmbul it mbërëg yi mooy laablu wa bu ko laabloo ba pare mën na ko takkaat moom góor ga su fekkee nag jot naa tëdd ak moom ba pare doo nga xam ne jigéen ji kat dafa ëmb ci njaaloo wala dafa njaaloo woon te bi mu njaaloo léegi matul fan yoo xam ne laablu xañ na fi te jot naa tëdd ak moom léegi bu boobaa gannaaw jot naa tëdd ak moom te njaaloo naa ak moom jigéen ji dañoo njaaloo woon ak moom góor gi ko takk xamu ko ba takk ko dañ ne bu fekkee takk na ko te jot a tëdd xam na ko wala xamu ko dañuy tas sëy ba su laablu ba jeexee wala mu am doom mën na koo takkaat su fekkee ne yëguñu ko ba mu jot a tëdd ba pare tëdd naag ndaw si mu takk bi mu tëddee moom ba pare mu doog a xam ne kat ndeke jigéen ji dafa njaaloo woon wala daa ëmb ci njaaloo léegi loolu lu ci saree àtte waaw bu boobaa ci fiqu Malik ngirum imam Malik man laay waxee bu boobaa gannaaw jot naa tëdd ak moom jigéen ji dafa njaaloo woon ba pare góor gi takk ko te yëg na ko wala yëgu ko ba jot a tëdd ak moom doog a yëg ne kat jigéen ji kat daa ëmb ci njaaloo exemple bu boobaa dañuy xool ndax ka ko ëmbal moom mi ko takkoon moo ko ëmbaloon wala moo njaaloo woon ak moom wala ab jàmbur la su fekkee ka ko ëmbaloon moo ko takk moo xam na ko wala xamu ko ba jot a tëdd ak moom bañ yëg ko buñ ko tasee bu laabloo ba pare kooka mën na koo takk bu fekkee moom moo ko ëmbaloon mën na koo takk waaw bu fekkee moo ko ëmbaloon mën na koo takk wax jooju gannaaw njaaloo gi ci moom la jóge mën na koo takk doon tëdd naa moom ko wax jooju imam Malik loolu la wax ak ku ñuy wax mutraf ci fuqahaa Malik yi la amma nag bu fekkee dafa takk da koo takk ba tëdd ak moom doog a yëg ne dafa njaaloo te njaaloo ga ëmb ba jógewul ci ki ko takk ci jàmbur la jukkee al mustabra min xayrihi li ñuy wax bu boobaa foofu dafa am ñaari wax ku mel ne Ibnu Xaasim ak Majsub nee na du tee mën na ko takk ba tey donte imam Malik nag ak mutraf dane al mustabra min xayrihi koo xam ne nii dafa njaaloo woon imam Malik dane koo xam ne dafa njaaloo woon ki
ki ko njaaloo woon ak moom moo ko takk ci biir ëmb bi buñ ko yëgee dañ koy tas donte jot naa tëdd ak moom nag buñ ko taseet mën na koo takkaat loolu la imaam Malik wax ak mutraf ku mel ne Ibnu Xaasim ak Maccoom daf ne même ki njaaloo ki ko takk donte njaalowul ak moom keneen a njaaloo woon ak moom mu takk ko xam na ne njaaloo naa xam na ne ëmb na xam na ne ëmbul lu mu ci mën a doon ñu yëg ko dañ koy tas donte tëdd naa ak moom dañ koy tas waaye buñ ko tasee ba pare mën na koo takkaat waaw ndax ñi ma dégg dafa mel ne ñoom almustabrawu min xayri yi du ko mën a takkaat te fekk déedéet wax ji dafa am ñaari wax almustabrawu minhu ki njaaloog jigéen takk ko te laabluwu ko joto tëdd ak moom buñ ko yëgee dañuy tës sëy ba waaye mën na koo takkaat ndax ndox mi ci moom la jógee kooku la imaam Malik wax ne mën na koo takkaat ak mutraf ki takk nag jigéen boo xam ne dafa njaaloo ca àll ba moo xam na ko wala xamu ko moom itam ba joto tëdd ak moom ñu yëg ko dañ koy tas buñ ko tasee nag ba pare su laablu ba jeexee ci waxe Ibnu Xaasim ak Ibnu Maysoom nee na ba tey mën na koo takk du tax mu araam ko waaw lii am na benn borom xam ma dégg muy wax ne boo demee ca Sarxu Seexul Xaliil ma ngi koy wax ca Dasuux yi waaye xam naa moom it dafa desee àgg ci liir ba waaye bu liiroon ci kii ba dana gis lii ñu leeral ko waaw donte nag ki ba dégg mu ne moo jëkkoon a atte loolu moom yàgg naa wax loo xam ne nii moom wax dëgg yàlla du xam-xam waaye day lii de moom masala xilaafiya la waaw ci li ma jàng waaw man nag sama numéro 77 810 46 82 mooy WhatsApp bi pour koo xam ne danga maa bëgg a gàgganti wax ma ci lu ma xamul woon boo ma bëggee gàgganti dana yomb moo tax ndax masala yu mel nii ndax léeg-léeg nga wax am masala nit ne nangam te fekk kooku bu la jotoon mën na la cee gën a leeral nga yokk ci sa xam-xam moo tax sama numéro daal 77 810 46 82 mooy WhatsApp bi Mor lay afe kaw waaw ku njaaloog nit daal ci ngirum Imaam Malik ba pare takk ko jot a tëdd ak moom ca takk ba buñ ko yëgee dañ koy tas bu fekkee nag ñu xool ndax ëmb ba ci yow la jógee yow mi ko takk la jógee woon yaa njaaloon ak moom ñu ne waaw ñu ne kooku mustabru minhu la bu boobaa da nga ko mën a takkaat loolu wax Imaam Malik la mutraf ku mel ne Ibnu Xaasim ak Ibnu Mas'ud nee na donte ki ko takk jigéen ji daa ëmb waaye ki ko takk ëmbalu ko moo xam na ko nag wala xamu ko moo amu ci importance waaye ëmbalu ko waaye takk na ko ba jot tëdd ak moom doo ko xam ne jigéen ji kat daa ëmb waaye moom ëmbalu ko woon ci njaalo ëmbalu ko woon bu boobaa dañ koy tas waaye buñ ko taseet Ibnu Xaasim ak Ibnu Mas'ud nee du tee du araam ba faaw mën na koo takkaat waaw beneen bet gi ñu ngi ci boolewaale vidéo boo xam ne kii ne jigéen ji nga xam ne nii dafa ne ci sëy te ñu koy lor ca sëy ba te mu ñaan baat jëkkëram nangu koo may baat waaw loolu day bari di am léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen la bu ne ci sëy ñu koy lor di ko def na ko sul noona noo xam ne nii ay àqam ñu ngi koy jël bu boobaa bu jabar ji ñaanee baat ñaare da ngay gis góor ñoo xam ne xamuñu nu mu demee dañ naan ko du ma la may baat kii ñaan dama koy bàyyi foofu feeg nangami at dama koy xor ñoo ñal bu ko defee jigéen ji jaaxle ay mbokkam jaaxle te fekk jigéen ci boppam am na sañ-sañu fase boppam waaw ndax jigéen bu fekkee dañ koy lor mu am ay témoins yu biral yoo xam ne ay témoins la yu fekkee ne jëkkërëb ji da koy def na ko sul noona donte saaga baay la wala nday tam naqari ko mu am ay témoins neexu ko bu boobaa bu ñaanee baat jëkkërëm mayu ko baat nangu ko fase bëgg koo xor ñoo jal moom am na sañ-sañu fase boppam nu muy fase boppam nag la fuqahaa yi wax ñetti wax ñu ne boobaa bu demee ca xaadi wala mbooloo jullit ma ñii àtte jullit ñii àtte mu wax leen ne leen sama jëkkër daf may xor ñoo ñal lii la ma def daf may lor ñu ne ko ana say témoins mu ne témoins yaa ngi muy témoins yu maadu ñu témoins ne waaw wax dëgg jëkkëram da koy lor nii ñu ne bu boobaa nag am na sañ-sañu moom jigéen fase boppam nan lay fase boppam nag ñu ne xaadi day woo jëkkër ji ne ko fase ko force
benn bu fasewul bu jëkkër ja lànkee ñu ne nag xaadi da koy fase da koy fase far force du tàggu jëkkër ji mu wuti jeneen jëkkër ñii ñu ne jigéen ji ci boppam mooy fase boppam ne man duutuma dem ci sëy ba fase laa sama bopp xaadi atte wala del ko waaw moo la Seexul Xadiim wax na wala xaa tatliqu bi darri baynin wa lam yatakarrar jigéen mën naa fase boppam bu fekkee jëkkër ji da koo lor te lor ba mu am ay témoin ma ba te sarxaaba sax foofu ma ngay wax naan donte da ngaa saaga jigéen ji fekk ko ci mbooloo nga koy saaga ndey wala baay mu naqari ko mu am ay témoin noonu bu ko neexee mën a fase boppam bu dee jëkkër ji man mënatuma nekk yow may ma sama baat jëkkër ji ne ko mayuma la sama baat bu boobaa mën naa am sañ-sañu jël fase boppam ni muy fase boppam nag wax nañ ko ñu ne bu demee ca mbooloom jullit ma dañu woo jëkkër ji ne ko fase ko kat ndax nee na da nga koy lor yaa ko def lii te témoin yaa ngi nii bu jëkkër ji fase baax na bu fasewul force xaadi fase ko wala xaadi ne jigéen di faseel sa bopp ma wali del ko mu fase mu accordé ko ne ko iddawul bu idda jeexee nga sëyi lii daal moom laa gis ci masala bi ku ci gis nag laneen lu gën a leerit nga dimbali ma ci waaw lii daal gis naa nag am sëriñ boo xam ne moom wax na lu leer ba naan ma nga ca dësuux yi waaw wax na waaye xam naa moom daa wax benn wax xam naa daa yàkkamte wala dara jotta liir lépp ndax moom dane moom al mustabraw min xëyri ki nga xam ne daal moo njaala woon ak moom daal gannaaw jot naa tëdd ak moom takk na ko ba tëdd ak moom nee na moom rek moo ko mën a takk waaye bu dee kaneen ab jàmburo njaala woon ak moom ba pare takk ko ba jot a tëdd ak moom duutu ko mën a takkaat day araam faaw foofu mu wax noonu nag boo xooloon dana gis waxi ibnu xaasim ak ibnu mas'ud mu ne déedéet donte ka njaaloo mu ab jàmbur la kii takk ko moo xam na ko nag wala xamu ko amul importance jot naa tëdd ak moom te laablu ko buñ ko yëgee dañ koy tas waaye moom it mën na koo takkaat comme ni nga xam ne ki njaaloo woon mën na koo takkaat lii ba demee ci Cheikhul Khalil ci dasuuxi sarxaba dana ko fa leeral asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Mor lay ñu lay jaar nag mbokki aafa macha allah sa participation ci masala xam-xam bi fi jaaroon bëgg nañ ak leeral nag ci ni nga waxee mooy ki nga xam ne daal njaaloo woon na takam njaalool du ko takk du jëkkëram keneen la te yëguñ ko woon après ba charia yégee ne loolu am na mu tas sëy ba nga ne dañoo wute daal am na ñu ne si mazhab bi ne ñooñu mën nañoo sëyaat li ñuy laaj rek imam Malik moom dane ñooñu mun ñoo sëyaat parce que li mu wax daal dégg nañ ko lan mooy raajix daal lan mooy mashhur ci kii bi daal ci masala bi ci mazhab bi kon waaw loolu lañ bëggoon a xam ak kii ubbee tamit ak kii ubbee moom lu mu war a ubbee mashhur la war a ubbee wala ak wuute la war a ubbee ci masala yu mel nii daal jërëjëf. salaamaaleykum am sa nga def na ko affaire bi baatootu alhamdulilah waaw boo gisee passe bi noonu wax ji kat ñi ko wax ñëpp ay ponk la ndax Ibnu Xaasim moom ci ngir Imam Malik Ibnu Xaasim ponkal la waaw Ibnu Xaasim ponkal la waaw Imam Malik moom dañ ne bu fekkee ne Imam Malik ak Mutraf ñoom dañ ne bu fekkee ne ki ko ëmbaloon moo ko takkaat moo ko takk jot a tëdd ak moom dañ koy tas waaye mën na koo takkaat waaw waaye nag bu dee kaneen ga moom du ko mën a takkaat bu fekkee jógewul ci moom ëmb bi bu dee Ibnu Xaasim nag ak Mutraf dañ ne moom donte ki ko takk njaaloowuloo moom kaneen a njaaloo moom mu takk ko te laabluwu ko ñu yëg ko te jot naa tëdd ak moom mu ne boobaa dañ koy tas waaye ba tey mën na koo takkaat waaw nga xam ne daal li gën a gàtt daal mooy njaaloo moom moo xam kii jóge ñu bari nag dañaan bu fekkee njaalo ji ci moom la jóge ba te mu jot a tëdd ak moom mën na koo takkaat waaye bu dul loolu du ko mën a takkaat waaye Cheikhul Khalil téere bi lii la andi te wax na ne ñi ko wax Ibnu Xaas bu njëkk bi bu dee ci njaalo gi ki njaaloo nag moom moo ko takkaat tëdd ak moom buñ ko tasee mën na koo takkaat woo ko wax Imam Malik ak Ibnu Mutraf la bu fekkee ne ki njaaloo nag moom ki ko takk bu ko takk ki njaaloo moom te jot naa tëdd ak moom it mën na koo takkaat kooku wax Ibnu Xaasim la ak Ibnu Majshum léegi nag
ban wax nga ci jël xam nga dañ ne nuñ koy waxeeti idra wal xuddooda bi subha pénaliser kenn ko bu fekkee wuute am na te wax yi yu bu nekk dëgër ndax wax ibnu xaasim dafa dëgër ndax dem nañ bañ ibnu xaasim ku mu wuuteel ay wax ci mu dawana ci biir mu dawana wax ibnu xaasim la ñu jël waaw ku wuuteeg moom ci biti mu dawana it wax ibnu xaasim la ñu jël amaa nag waxi kaneen ci biir mu dawana ak waxi ibnu xaasim ci biti mu dawana waxi kaneen ka ci biir mu dawana la ñu jël waaw waaye Seexul Xadiim daal lii la wax paas baa nga noonu boo xoolee ci digg bi biir bi danga boo ko liiree dana la leeral man daal lii daal laa jàng waaw léegi nag kuy ubbee nag léegi moom da ngay seet ndax daanaka masala bu ci wuutee ñaare man de boo doon ubbee koo xam ne dal na ko ba pare moom dama koy ubbee ne ko dagan na waaw ndax loola moo gën a nekk islaax ci moom koo xam ne dal na ko ba pare moom damay ubbee ne dagan na ndax comme yow wax yëpp dañ leen a itibaar waaw te dañ ne idra wal xuduuda bi subha géttan moom bu fekkee daa am wuute ñuy laam-laamle nañ ko teggil kañ ko war a def waaw man daal lii daal laa jàng daal léegi loolu borom xam-xam yi ba leen laaj ñoom dañ ci xam dara man daal lii laay jàng téere baa noonu waaw ñu ngi nuyu waa jamaatul islah bayna nas yëpp di leen ndokkeel déglu nañu audio kilifa gi Serigne Al Amin Sall xafidahullah déglu nañu it audio Oustaz Modou Fall yàlla na yàlla sàmm leen ci fatwa bi nga xamante ne ni def nañ ko ci masalatu ki nga xam ne dafa ëmb ba noppi ñu takk ko wala ñu bëgg koo takk ala kulli xaal situation bi ñetti personnage yi ñoo ci nekk ki nga xam ne dafa ëmb ci njaaloo ak ki nga xam ne mu ngi ci buumu sëy waaye fase nañ ko mu dem ak ëmb ak ki nga xam ne mu ngi ci buumu sëy waaye jëkkëram faatu na muy iddawaale ak ëmb ñett yi ñoo am bu mu ci mënti doon dagan na ñu fas sëy bi waaye balaa ñuy fas sëy bi faw mu imbi faw mu daal di imbi parce que dafa ëmb moo tax kon xaraam gi kañ lay ñëw xaraam gi mooy ñu fekk ko ci xaala bi mu ëmbee ñu bëgg koo maye ci loolu bu boobaa lislaam dafa naan la loola dafa xaram loolu dafa xaram kon du jaadu mukk ñuy fas sëy boobu lu dul ne ku jigéen ki dafa imbi dal di tuub ñeel ki nga xamante ne ni dafa ëmbee ci njaaloo dafay imbi ba noppi tuub ñu koy doog a mën a takk ndax yonentu daf ñu wax ne la tuuta u xaamilun xatta tadaa xadis boobu ma jumul Abu Daawud solo na ko kon takk giñ koy takk su dee dañ koo takk avant muy imbi mu fekk fa ëmb bi sëy bi dañ koy tas yàqu na kon ndaw si dafa war a tuub su noppee nag bu imbee ñu daal di baamu waat la nga xamante ne ni moom mooy fas wi ginnaaw ba nga xamee ne imbi na en principe loolu moom mooy li war a am donc bu dee maliki yi ak xanaabila yi dañu wax ne fasum sëy wi ci boppam du wér ci ki nga xamante ne ni dafa ëmbee ci njaaloo lu dul ne dafa imbi kon loolu amuñu problème bi mooy na imbi ñu koy doog a maye waaye ci biir ëmb bi mënee su ko takk bu dee xanafiye yeeg shafiiye yi dañoo wax ne fas gi mën naa ne waaye xaraam na mu jote ak moom lu dul ne dafa imbi ngir wax ji Yonent saa salaam wax ne laa yaxillu limri'in yuminu billahi wal yawmil axiri an yasqiya maa'uhu zar'a gayrihi
jaaduwul ci ki nga xam ne gëm na yàlla gëm bis penc muy arrosé ci kaw jiwu keneen loolu mooy taxawaayu fuqahaa yi léegi su fekkente ne ki nga xam ne moom moo njaaloo position bi ci yenn boroom xam-xam yi am mooy sëy ba mën naa dagan ñeet ki nga xam ne moom moo njaaloo ku jigéen ki sëy ba mën naa dagan ànd ak ëmb bi waaye ñaari charte mooy taxaw ci kanamam ngir loola mën a nekk mooy dafay bàyyi ndaw si set ba noppi tuub mu koy doog a mën a takk maanaam ki nga xam ne moo njaaloog ndaw si ci boppam dafay xaar ba ndaw si set def istibra daal di tuub tawbatan nasuuxan li gën a bir mooy bu imbee mën na koo takk léegi su fekkente ne ki nga xam ne bëgg na takk ndaw si te njaaloowul ak moom mooy daganul ñuy fas sëy woowu daganul ci jumhurul ulama lu dul ne ndaw si dafa imbi lu dul ne ndaw si dafa imbi daganul ñuy fas sëy boobu lu dul ne ndaw si dafa imbi te jaaduwul muy jote ak moom lu dul ne it dafa imbi donc mbir mi noonu la demee ko daal ci gàttal mbir mi lim bëgg a wax mooy war na ci ki nga xamante ne nii xam na ne ndaw si dafa ëmb même su ko xamee mën nañu fas sëy boobu mën naa fasu même su fekkente ne sëy bi fasu na donc sëy boobu mën na fasu naturellement mais dañ koy tas dañuy séparer ñoom ñaar dañ leen di séparer dañuy tas sëy bi bu fasoo ba noppi dañ koy tas ñu daal di nekk ba ndaw si daal di imbi ñu fasaat ko fas bu bees ginnaaw bi ndaw si tuubee moom ki nga xamante ne ni dafa ëmbee njaaloo bu dee ñeneen ñi moom du laaj muy tuub ak yoo ñoom seen parce que ñooñu ñu ngi woon ci gum waaye la nga xamante ne ni moom moo gaar ba tax mu daal di xaraam yani muharrama gayr muabbad maanaam muharramun gayr muabbad la mooy mbir mi gaar na xaraam nañu daal di sëy bi loo li gaar bu dañee rek sëy ba daal di dagal ci seen biir muy armala bi ak mutallaqa bi waaye bu fekkente ne ki nga xamante ne moom moo imbi la faw ñu xaar ba mu setlu daal di tuub ñu koy doog a mën a takk moo xam ka njaaloo ak moom la wala ki nga xam ne njaaloowul ak moom léegi nag fii dama fi am aw laaj bi ma am mooy dama dégg Oustaz Al Amin Sall al imam Al Amin Sall ak Oustaz Modou Fall yépp ñu tudd baatu xaraam dàppet maanaam ñu tudd baatu xaraam ba faw fan lañ ko jëlee ci ban aaya lañ ko istinbaatee ci ban xadis lañ ko istinbaatee ci ban asar lañ ko istinbaatee ñëw na ci benn asar Saïd ibnul Musayyib ne benn waay daa takk as ndaw ba mu ko takkee ginnaaw ba mu ko takkee ba noppi mu yëg ne ndaw si kat ëmb na te du ci moom la jóge mu daal di jël problème bi yóbbu ko ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tas sëy bi daal di leen texaat la ñoom ñaar bekkeeroog ndaw si di indi ko defee nag bu boobaa waaye si su fekkente ne bëgg na jël ndaw si mu jël ko ñu fas ko fas bu bees su fekkente ne bëggul nag ndaw si xool leneen moom mu xool leneen donc loolu moom mooy kaa bi léegi nag man fi ñu jëlee xaraam bi laa xamul leneen daal xam naa ko mooy su fekkente ne ndaw si ci boppam dafa ëmb moom xaraam na faw ñu di ko maye loolu moom lu ma xam la te moo fees dell ci téere yi waaye ci si boppam ndaw si da koy xaraam dàppet wala ndaw si ci boppam waaye si da koy xaraam dàppet ginnaaw bi ñu xamee li nga xamante ni moom mooy ëmb bi li ñu gis ci téere yi mooy ñu xam ko daal di tey fas sëy bi ak ñu réere ko ñoo ci yem l'essentiel su fekkente ne ndaw si imbi na bu boobaa ñoom ñoo moom seen cëggal guy ndax bëggante nañ wala déet ndax bëgg nañ fas sëy bi wala déet su loolu amee
bu dee juboo nañ ñu daal di leen maye fas sëy bu boobaa sëy bi dafay dagan loolu moom lañ gis ci téere bi li bees mooy araam dàppet gi nga xamante ne ñoom wax nañ ko loolu lay laaj dalil ana fan lañ ko jële salaamaaleykum waaw ñu ngi dellu di nuyuwaat ñëpp rek li ma waxoon rek ci masala bi loolu lay waxaat yokk ci benn précision masala bi moom man dama jàpp ni ginnaaw ba ma ko dégloo ba noppi yëraat li nga xamante ne ni moom mooy maraaja yi dama gis ne Oustaz Modou Fall fatwa bi mu def lu am solo la malgré am na ak tarxis waaye nag al imam Lamine Sall mi nga xamante ne aussi doon na ko raddu aussi dafa ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy tarxisam googee te moom mooy xaraam ak dàppet gi nga xam ne wax nañ ko mooy xaraam faw gi loolu am na jafe-jafe ci déggin ndax nit ki même su fekkente ne dafa bëgg a takk ki nga xamante ne ni dafa ëmb ci njaaloo même su fekkente ne xam na situation même su fekkee xam na ko donc loolu lu xaraam la maanaam xaraam na nga xam ne diw mii kat daa njaaloo bi ëmb ba pare nga ñëw di ko ñaan si ngir ñu may la ko wala fuqaha yi dëppoo nañ ci ne loola dafa xaraam waaye ñoom boo dégloo seen wax mooy kooka kenn mënatu koo takk maanaam ki nga xam ne xam na loolu ndaw si it xam na loolu ñoom ñaar ñu dëppoo ci ñu war leen maye araamante nañ dàppet loolu laa wax ne gisuma ci dalil bu wér ndem sama xam-xam dafa gàtt ci loolu lu dul loolu boroom xam-xam yépp boo dajalee seen wax dañuy dëppoo fenn mooy ki nga xam ne dafa ëmb moo xam mu nekk ku njaaloo ba ëmb ca wala mu nekk koo xam ne ci iddawuk fase la nekk wala ci iddawuk faatu la ne ñoom ñëpp faw ñu daal di imbi te bu ñu imbee rek loola dagan na ndax la gaaroon tax araam ñëw loola dañ na donc loolu il faut ñu leeral ko def benn synthèse boobu léegi nag ki nga xamante ne ni moom mooy Xalil buñ demee ci risala wala ci matnu risala ci boppam dafay wax joo xam ne dama jàpp ni Oustaz Modou Fall ak al imam Lamine Sall seen xel daa dem foofu ñu daal di jaxase li nga xamante ne moom mooy masala yi te bàyyiwuñ ci xel maanaam xam nañ ko waaye xëy na dañ cee bàyyiwul xel borom risalatu dafa wax ne ki nga xam ne dafa rëbb soxnaam daf ko rëbb dafa def liaan ci soxna si kooku soxna si dootu ko daganati wa man laana zawjatahu lam taxilla lahu abadan dootu ko daganati xaraam na ko xaraamuk dàppet parce que moom moo def liaan mu toftal ci ne wa kadalika alladi yatazawwaju almar'ata fi iddatiha wa yata'uha fi iddatiha wax ji foofu la yam ki nga xam ne dafa liaan soxnaam dafa rëbb soxnaam soxna si ci boppam mujjee na ko xaraamuk dàppet léegi nag atteb liaan boobee daf ko wàllise ci ki nga xamante ne nii xam na ne ndaw si ci boppam mu ngi ci idda xam na ni ndaw si mu ngi ci idda mu takk ko ci loolu ginnaaw ba mu ko xamee jote ak moom ci loolu ginnaaw ba mu ko xamee kooka dañuy tas sëy bi te dootul mën a takkaat ndaw si ba fawwa moo xam idda ndaw si daa jeex te booba fekk ndaw si ëmbul
wala ndaw si ëmboon ba imbi idda ba daal di jeex dootu ko mën a takkaat ba faw wa kon ñaar ñooñu ñoo bokk àtte man dama jàpp ni seen xel ñoom daa dem ci masala bi tax ñu daal di ko dugal ci masala bee ñuy traité loolu moo waral jafe-jafe bi waaye ku jigéen ki nga xam ne dafa ëmb ci njaaloo ak ki nga xam ne daa ëmbate boobu fekk mu ngi ci iddatu talaaq wala iddatul wafaat ala kullin ñoom ñooñu ñëpp bu ñu demee ba imbi mënees na leen takk moo xam ki nga xamante ne nii daa ëmb ci njaaloo ki mu njaalool mën na ko takk ginnaaw bi mu imbee ki mu njaaloowul te bëgg ko mën na ko takk ginnaaw bi mu imbee loolu kon amu ci charte ci ne dafa war a nekk kële wala kii donc kon su imbee rek mënees na ko takk ak ku mu mën a doon ci ñoom lii lislaam xaraamal mooy avant muy imbi ñu bëgg a fas sëy bi ba noppi lay xew-xew ca loolu la lislaam xaraamal waaye la gaar bis bu teggee ko rek sëy ba mën naa dagal lii daal gis naa ko ci téere yi ko gis leneen nag boo ko àndee xayru wallahu aalam